te mbokk yi xaritu internetu Trace 221 ñu ngi leen di nuyu mbokk yi am plaisir bu baax a baax dellu si waat toujours ci actualité mariage u Mario Mbaye cette tête que vous êtes en train de voir xam ngeen ko ci réseau yi démb moom moo def rayoon toutes les chroniques ci mariage u Mario Mbaye ginnaaw ay bongomaan yu mag yu fa nekkoon yu am tur mais moom bi mu ñëwee yéeg ba wéy dafa créer polémique ak coow ak bruit bu bëree bëri l'homme se nomme tout simplement Sidi Silmaxa donc moom nag bokk na ci ñu jege lool ki nga xam ne moo di Mario Mbaye mais démb dafa am ay révélation yu fa am ay mbetteel yu fa am aussi ñu bëri jàppuñ ñu woon moom Sidi talent bi mu am ak voix bi mu am réellement am na ko moo tax dem bi mu jëlee ba woy base bi commencé riir moo tax ma seet si ko ñu fekk ko fii ci otoom nag pour mën a seq ak moom benn waxtaan bu ndaw pour xam kan mooy Sidi mii kan moo nekk ci ginnaaw Sidi mii ak lan mooy relation ak ki nga xam ne moo di Mario Mbaye mon frère Sidi maa ngi lay siyaar. waaw ben Diagne maa ngi lay delloo ziar di kontaan bu baax ci yow di la ñaanal jàmm. di la xamal ne la kontaan naa ci li nga def. ndeysaan. man moom foofu laay commencé ci yow quoi. ñoo fa kontaan naa trop parce que li nga def lu rëy la man yàgg naa bëgg wax. wala waxtaan ci sama art wala sama showbiz. mais maa ngi ci xut bi ndax kaay moom xam nga mooy loolu. kaay waaw sama dëkk ba. lu jot ak suñu borom da koy yombal. dëgg la de. te fi mu ko yombalee neex na ma trop ndax ci sama rakk yi laa ko yombalee Moussa Diama Koumba Sène Mbaye Guli Fatima joojo borom gaa yi. ndeysaan. muy koo xamante ne nii Diagne. waaw damay pause foofu nuyu sama yaay gërëm ko ba pare. fi may dellusiwaat nag mooy Mario Mbaye. Diagne Mario dafa nekk nit koo xamante ne nii mën naa wax ni tey ñii nii nekk fii xaaj bi yëpp xamuñu ko parce que daanaka añ bi dafa ñor gars yi ku nekk toog xam nga. mais lii li nga ko wax bëri na de démb wax nga ko ci base bi. parce que lan la yow koy siis daa am koy siis ki ci Mario Mbaye wala daa am ñoo xam ne dañoo ñëw nangu sa place Sidi lan la lan moo tax saa yu ne nga ne bi añ bi paree la gars yi ñëw yow yaa fa nekkoon doon togg añ bi lu xew lan la daa am ñu ñëw jël sa place wala lan la. man togguma añ bi kenn jëlul sama place Mario ki mu xam tey ak ki mu xam démb ak ki mu xam léegi la yamale kooku yàllaa ko bindee noonu dafa mën nit moom noonu la ko yàlla bindee ki mu xam léegi nii ak ki mu xam démb ak bari démb. moom ñooñ la yamale moom ñëpp la yamale ci bëgg-bëggam. mais maanaam ñu bëri bañ koy xam c'est parce que dafa am tur dafa siw yàllaa moom tur loolu yàllaa ko maye ñu koy doon mais man ba ma koy xam muy baax ba muy nekk xale bu ndaw la ba muy nekk xale bu ndaw màgg sama kanam def lépp sama kanam boobu la baax dëmb nag xew bi dama gisoon ne rek maanaam dañ ma bëggoon a néewal doole wala affaire de. parce que nag Sidi il faut le dire da nga ko fekk ay bongomaan yu am tur da nga ko mënoo fekk foo xam ne Lama Ndiaye ma nga fa Assane Cheikh ne fa ndaanaan yooyu ne fa après yow nga bëgg a ñëw ñëw rek jàll seen kaw ñooñu ay Sénégal ñoo leen xam ay xew yu mag la ñuy tëgg. ay xew nit yu am tur la ñuy tëgg ay borom daraja la ñuy tëggal yow aussi bi nga ñëwee yéeg bett nga ñu bëri moo tax sax bëggoon naa la laaj dem bi nga yéeg lu tax tiitoo amoo quoi parce que ndaanaan yooyu nga fekk ci base ba nag. mais Diagne man am naa sama groupe de jouer ay bongo man sama orchestre laa yor damay jouer mariage jàkkaarloo je fais tout damaa am sama programme aussi boo amoon programme boo am damay jouer orchestre bongo. bongo man yooyu ngay wax yàlla moom tur Lama Ndiaye kenn xamu ko woon dañoo jékki-jékki xam ko. mais man tamit noonu la rek mais dafa jot man ma wax démb damaa waroon a wax. lu tax nga waroon a wax. parce que mbaaxu Mario Madior Mbaye kooku mbaaxam man maa ko xam ñoom xamuñu ko de ñoom bi mu siwee lañ ko xam. yàgg naa baax kooku mu bari yoo xamante ne nii xam naa ne tey nii rek laa lay waxal mais kooku mbaaxam man dama koo fekkee xam ko mu leer ma naññi ñamuy àndal xam ko ay ñoom Moussa ñoom Zet ñoom Matar Seck ñooñu dañ xam nañ ko xam nañ mbaaxam. yaa ko yar sax. mais kooku kenn la man sama way wi yàlla xam na ne way bu ma ko way noonu wayam la maa ko bind. te xam naa ne dina ko single dina ko clip man xam naa loolu way wi waa Kër Massar ñoo ko wayloo way wayam la moom Mario Moussa Diama Koumba Sène. lan nga ko way foo ko tegoon temps bi. mais man maa ñëw. temps bi lan la woon laa bëgg xam waaw. man maa ñëw dagg way wi parce que way wi maa ngi. waaw li nga way fi ci kaw loolu ci xale yi di waxtaane ci bâche bi lan nga way parce que dañoo ni der wax loolu ni Mario xaw ma lan nga wax noonu. mais loolu est-ce que du ma la ko jaay. mais bu ma ko jaay wax ma ko rek ñamal ma rek wala nga jox ma texte bi bu la neexee bañ ko way mais jox ma texte bi. waaw. man maa ñëw ma ne ko foo dem ci lu baax Madior a nga fa demal ba hôpital ma nga fa ci lu baax. waaw lii suma way wi am na borom
Musa Jama Kumba Seen borom way wey foo dem ci lu baax maa joora nga faay demal ba campenal mang fa ci lu baax song ne mbay sa baay mari jubay sa yaay rak sama yàgg nga baax bàkk naa la jiñ naa laay jaññaar mais bi ngay woy loolu fekk na Lama Ndiaye toj baas bi ba siège yeeg maire yeeg xale jigéen ñëpp jaxasoo. bilaay dëgg la ma kontaan. la Assane Cheikh ñëw tamit jàllaxe baas bi. mais yow bi nga ñëwee bi nga nee der ñëpp yuuxu mu mel ni benn Waly Seck bu ñëw ci baas bi. léegi yow lu ma bëgg xam ña fa newoon dañ laa xam wala li nga woy moo touché ñu newoon ci baas bi ba nit ñi doon yuuxu. ndeysaan mais Diagne man Kër Massar laa dëkk Medina maa ngi fay doog a dem. parce que bi nga nee der baas bi dafa jaxasoo. ndeysaan mais man dama doon gis Sénabou ku mel ni Papa Samb yow nga doon Sénab mais man xamu ne woon da ngay woy yow sa aar bi lii loo yàgg a def la wala loo arrêté woon la lu tax. ndeysaan waa aar moom Diagne yàgg naa ci de waaye tur moom yàllaa ko moom ak suñu borom lu mu jotal day jot lu mu jotalagul day du jot waaw mais man moom yàgg naa way yàgg naa ci aar wax dëgg fa yàlla yàgg naa ci de mais xam naa suñu borom fii la ko jaarale mais tamit. xalaat daa ma ne est-ce que du mariage may sa biige parce que Diagne coow li njëkk a am foofu dama jóg ak sama ñetti abdou bi quoi xam nga ba dox foog ne Mario moo ñëw ndekete Waly la ma dox ba de dara ci kanamam mu nuyu ma mais est-ce que du tamit moom leer gaa xaw a kii rek nuyu wala waaw ca nuyu wala est-ce que du tamit nuyu mariage bala ndax way naa ba solo mais ampleur bi ma am démb ci musul am waaw amu ba ma dem fekk na la loolu après gis nga ko ci réseau yi ñu dugal ko léegi loolu loo ciy xaar da nga koy def single génn ko wala loolu da nga koy bàyyi noonu rek muy wër ci réseaux sociaux yi li nga woy Mario Mbaye noonu loolu dafa jar nga def ko single boo xam ni télévision yi site internet yi ñëpp dañ koy waxtaane parce que refrain bi moo neex refrain maanaam fi nga loolu nga woy noonu refrain xam nga woy refrain moo koy téye mais refrain bi nga ko woy moom Mario Mbaye loolu dafa neex mais parce que loolu moo am Mario damay ànd ak moom muy def loo xamante du bëgg kenn xam ko. di dimbali nit ñi nga xam ne ñi ngi ci hôpital yi bëggul sax wax ko waaye nag dafa jot tamit nit ñi am nañ xam tuuti waaye wi dama ne foo dem ci lu baax maa joore nga fa demal ba hôpital ma nga fa ci lu baax demal ba campenal ma nga fa ci lu baax demal ba crèche ma nga fa ci lu baax parce que gars yi dafa am lu ñuy gis am lu ñu gisul parce que loolu moom moo bëggul gaa ñi gis ko waaye loolu man dama bëgg nag nit ñi xam ko Mario lu baaxam bari na kenn ku ci nekk bu seetaanee dina xam ne kii li muy wax nii Sidi mii li muy wax nii Selma li muy wax lu am la loolu maanaam yàgg na ci moom du tey du barki démb Diagne dama la koy waxaat Mario da daan am benn joxe ko toog di ambiance di kaf di rey moom noonu la ko yàlla bindee lu yàgg ci moom la. d'accord waaw xew mi nag samedi la te xam nga ni Mario Mbaye daa bëri ay woykat yu koy fréquenté. dëgg la Waly Seck Sidi Diop Momo Dieng Tarba Mbaye ñëpp El Hadj Keita dinañ ñëw samedi ci CICES looy waaj yow mi nga amee ay woykatam suba samedi boo ñëwee di nga feeñ comme ni nga feeñoo woon ci any time bi wax nga grand bu baax El Hadj Keita maa ngi koy nuyu de passage El Hadj Keita waaw damaa ñëw Pa Aziz indi ma ci soirée ndeysaan ma déglu ko toog déglu ko mu mën a way lool ma ñëw mu jox ma micro am ndeysaan te loolu yombul maa ngi koy nuyu de passage. Sidi Selmaxa. waaw ma ni samedi boo ñëwee. ba di nga feeñ ndaanaan yi ma la wéyal nga fay fekk. est-ce que sax samedi boo ñëwee di nga wéy est-ce que di nga wéy laay wax. parce que ñu ngi may wax naa ma laaj ba koy am ndaanaan yee koy def ñoom Sidi Diop ak ñoom Waly ak Momo Dieng ndaanaan yaa fay ne. est-ce que bii ba boo ñëwee ni der li nga defoon fee dina fa xajaat. Diagne waaw. damaa toogoon yow cool réglé parce que dafa amul ma foogoon mais la ma foogoon amul gaañ ñi dañoo ne wax dafa jot. kon damaa jàpp ne man wax jot na ñay wax di wax man su ma waree wax danaa wax léegi nag damaa xawoon a calme tuuti quoi ci ay affaire Mario parce que xam rek mais dama gis ne mais waykat yi léegi sax salaamaaleykum maaleykum salaam xam nga ñu dugg mais nañ way Mario nañ ko way wax ay mbaaxam mais léegi ambiance gi dañ nekkee te léegi man Mario maanaam Diagne bilaahi Diagne xaw maanaam maa ngi wax ci koo xamante ni Diagne. billaahi wallaahi wa taala maa ngi la koy waxaat fii Diagne kooku mbaaxam kenn xamu ko man dama koy ñaanal jàmm yàlla na yeggaleeg sagoom lu mu sumb lu ne yàlla na ko daan yàlla bu gis lenn lu koy ragal. loo koy conseillé ci sëyam bi parce que commentaire yu doy waar ngay gis ci réseau yi yu négatif nag il faut savoir le souligner mooy que ni. ñu bëri ñaan dañ koy wax naan téel abiloo nag.
comme sénégalais yi moom waxoon nañ ci yow ndaxte ak sotti ndaxte bi mu defoon ba ndaxte dem après ñu ci bëri ci sénégalais yi loolu ngeen ko dañ ko mereel Mario ci démb sama live bi booy xool commentaire yu bëri loolu la ñu wax naan ko teel xale bi waaw xale yi démb loolu la ñu doon commentaire rek Mario Mbaye loo koy conseillé nag Abilo mii nag moom mooy dañe mooy sànni tàccoom nag Mario fi mu toll nii moo war a sëy nag moo war a téye xale bi woon sénégalais yi que ni maanaam Mario sortie bi ndaxte loo defoon Mario ci sëyam bi la ko war a tontoo te du jël micro tontu ko Abilo xam nga Abilo dafa nekk ku baax Diagne man mënuma sax wax man ni may gis nii wax mëneew ma ko wax mëneew ma ko lenn moom loolu moom dama la koy waxaat fii nga ne sa question bi nga baal ma Mario Mbaye critique yi ñu koy critiquer ci ndaxte ñu ngi ko koy critiquer waat ci Abilo loo koy conseillé waaw mais conseil mais moom xam na li ko war maaj ndeysaan gaa ñi xamul ne maaj dafa yeewu dafa nelaw loolu lañ yaakaar sangu na mais nelawul Maajo sangu na mais nelawul xam na bu baax fi mu teg tànkam Abilo nag jigéen la joo xamante ni ñi yàlla moo leen boole man waxoon naa ko ma ne ko sama rekk ji yow laa ko dénk loolu laa ko wax Abilo ma nag sama rekk ji yow laa ko dénk sëy yàlla suñu borom moo koy xam nga ca moom lay tàmbalee yàlla na ci suñu borom def jàmm sëy bii waaw macha allah alors Sidi ñu daal di tëj rek tey jii yaa ngi waaj génne single bi kon ñu préparé ko xaar ko waaw mais yow luy loolu single bi loolu kenn dakaa waxati single bi day génn nañ xaar Moussa Jama Kumba Seen ndax ñu bëri bëgg nañ kaa gis waaw loolu challenge la loolu mën na toj dëkk bi de yaa ngi koy xeeb nii nag waaye ci sama clip lay feeñ loolu sama clip lay feeñ imagine nga Mario ak Abilo rek feeñ ci clip bi loolu leneen la xam nga way wi da laa ko ubbee Diagne waaw maa ngi nii ci suma yoon xaw ma sax na baaxam déet waaye maa nga ca ànd ceeg ku baax a baax Moussa Jama Kumba Seen fàttewuloo yow démb daal ma ne suma way wi am na borom ma jojo borom ngaay borom way wey lii dama neex lii dafa xeer dañ daal lii booy mën na toj dëkk bi harmonie gi ma ko lii boo ci tegee harmonie gu neex teg ci maanaam musique bu war bu ci tegoo da nga dem xool ndaanaan yi ñu tëggal la ko ñoom Cheikh Anta Ndiaye ñoom ndaanaan yi daal yow xam nga mais yow man Ndakaaru mooy sama manager man moom waaw Mario Ndakaaru mooy sama manager Mario de musicien yooyu bu leen wooyee ñu ñëw tey xamoo Mario rek moo xam ne man ay way yàgg naa nekk ci man Mario yàgg maa topp si di doo way ma topp football rek ma topp bal bi rek foog ne man ci bal bi la affaire yi di baaxee ba tey sax xamaguma fa lay baaxee waaye daal tooguma yenn mais maanaam Mario xam nga fa lay tëjee si moom dafa xam man daf ma xam bu baax xam li may daj mu xam ne dugg naa ci loo xamante ni dama koo bëgg mu may jàppale googu mooy tey mën naa am programme joué suba du ma am programme xam nga du chaque jour nga lañ lay woo nga dem joué ji waaw mu may jàppale nag xam loolu di ma jàppale man lu ma sol moom la Moussa Jama Kumba Seen lu ma sol lu nekk moom la lu ma am lu nekk tamit moom la yaa ngi dégg ba tax na kooku xam nga kon kooku man mënu ma kaa fay mu may jàppale guddee bëccëg suba ngoon di ma taxawu man sama yaay ak sama papa xam nañ ne man Mario dafa may dimbali dafa may jàppale moom xam na loolu waaw kon kii li ma la wax rek bu la neexee nga tëjee ko foofu rek jooju man jàmm laa koy ñaanal macha allah kon rendez-vous samedi inshallah ñu yëngal waaw luy loolu samedi moom ñëpp a ngi lay xaar luy loolu laa lay wax ku xool nag ba xam di nga yëngalam doo yëngal samedi moom naa leen ni foo pëllee moom ma teg la sama caméra bi xool nag ba xam di nga yëngal wala da ngay seral Jañnaar bu ndaanaa ni ñëwee nga saral nag ma filmé la na mu ñu nee saral na Jañnaar boo yëngalee ma filmé ni yëngal nga leer na Sidi Jañnaar samedi boo seree booy Kër Massar dinañ la kar de mais ba samedi yow kon ba samedi baax na waaw